fédération Islaahu Daarayni di mbooloo mi lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina nin koy amale at mu jot amal na nu siyaar bu mag ci kanam Serigne Cheikh Mbacke Madina xalifaab Serigne Mbacke Madina mbokki taalibe yi bàyyeeko ci ay diwaan yu fasantikoo ci biir Touba biti Touba ci biir réew mi bu bitim réew ñëw nañ nag yeesal seen ak jaayante seen ak njëbbal ci kanam Serigne Cheikh Mbacke Madina bis bi itam ràññe nañ ci teewaayu lenn ci njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rawatina nag ñi aju ci Cheikh Mouhamadul Moustapha délégation bu am solo ci njiitu Serigne Ousmane Mbacke Gaynde Fatma teew nañ fa ci turu Serigne Ahmadou Makhtar Mbacke xalifaab Daaru Xuddoos waaye itam teewal fa ñii di diwaanu Muridina lëkkale mbooleem daayira yi nekk ci wunti këri Cheikh Mouhamadul Moustapha mbokki taalibe yi nin koy defee ñëw nañ tàmbalee ko ci njàngum alquranul karim njàngum xasida bernde jokk ak mbokk di xaar sëriñ bi daal di génn ndaje mi itam bokk na ci ñi nga xam ne nii seen ab teewaay fës na fa lool muy sët ak sëtaati sëriñ Mbacke Madina waaye itam daayira turando yi ak mbooleem daayira yi nga xam ne ni dañoo aju ci biir kër gi mu nekk ndaje moo xam ne nii ginnaaw biñ toogee ab diir sëriñ Cheikh Mbacke Madina génn si na ñu daal di fa yëkkati ay kàddu yu am solo sëriñ Ousmane Mbacke mi doon wax ci turu sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke mi ko yebal waaye doon wax nag ci turu daayira diwaanu Muridina mi lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Modou Moustapha. sëñ bi ñun murid yëpp amee nañ la cant waaye Daaru Xudoos moo ci raw defe naa Daaru Xudoos yëpp daje man maa ci raw waaye na nga di la seere ne taalibe bi yeeg mbokk yëpp xam nañ la xam nañ sa taxawaay ci yoonu taxawaay ci biir bi moom dañ ko bokk di dund ñun ñëpp ko xamandoo ñoo koy gisandoo waaye sa taxawaay ci yoon ñun ñëpp xam nañ ko te muy taxawaay moo xam ne Cheikh Moustapha rek nga ko taxawal kon loolu ñun ñëpp ñu ci biir ak képp ku yaakaar Cheikh Moustapha di la xamal nag ne jëwriñ jële yàlla def ci kër gi nit ñëpp it nag nongul nañ la ko ndax xam nañ ne mate nga ko di lay xamal it ne ñëpp yi ngi lay diglu ñëpp ñi ngi lay bàyyi xel loolu nag lu la yàlla defal la waaye loo teel sa bopp la ndax yàlla dana def mbir ba noppi kam ko defal bañ koo mën a téye wala mu ñàkk koo téye na nga ko war a téye waaye loolu lépp yàlla musal na li ci li ci des nag ñaan rek la ñu lay ñaanal yàlla suñ borom mi nga xam ne moo sañ lépp ñi nga xam ne mooy def lépp te taliwul dara di teewlu ci Serigne Touba mi ñu yaakaar ci barke Cheikh Moustapha yàlla defal na du fan ko ànd ak wér yàlla dolli sa sutura ak sa sag ndax sa sag ak sa sutura ñun ñëpp ngi ci biir ñun ñëpp ngi ci biir ah loolu man mën naa ci doon firnde ndax bari na looy wax di ko jaare ci man wala nga koy jëf di ko jaare ci man ci Daaru Xudoos doo nga tax bëgg nit ñëpp xam ne ñëpp nga ko defal rek a tax waaye du doon loo tële du doon li loo ñàkk mën a waxal sa bopp wala loo mën a jëfloo kaneen wala nga wax loo kaneen bàyyi xel googu nga bàyyi xel Cheikh Moustapha ak njabootam loolu ñëpp Sénégal jël naa ñoon Daaru Xudoos waaye Sénégal gépp ko war a xam ndax Serigne Touba Sénégal gépp ko bokk ci li yàlla def Cheikh Moustapha ci biir yoon yi ku xam yoon yi xam nga ko kon nag ñëpp war a xam sa tolluwaay bi loolu nag ñu ngi koy waxaale Serigne Ahmad ndax xamit dara ump ko ci sa taxawaay mu nangu la koy lool it nag di la ci diglu di la bàyyi xel ci lu bari loolu it njaboot gépp war nañ ko xam kon daal na nga xam ne li la yàlla def ci kër gi nit ñi xam nañ ko nangul nañ la ko ñu ngi lay sàkku nag nga ñaanal na ndax jëwriñ bu fekkee dafa jiite ci tool te mat sëkk lam doon bu liggéey ba am ngërëm ñamu jiite woon sañ ñoo taxaw na ko ñaanalal njaboot gépp njabootu Daaru Xudoos gépp lañuy sàkku nga ñaanal leen
na nga nu ñaanal jàmm ak juboo na nga nu ñaanal jub ci am ngërëmul sëriñ bi ndax lii rek ci li sunu njariñ. gannaaw kàddu yu am solo yooyu bàyyeekoo ci sëriñ Ousmane Mbacke sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Dame Anta Mbacke yëkkati na ay kàddu ci turu mboolem turandooy sëriñ Mbacke Madina. sëriñ Touba mi mu njëkk a tudd dafa wax ne billaahi lasi laa ilaha illa huwa alkarimu alimu xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakkanaati ma seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ak yëngutoom akub dalam akub nekk fi ak ñàkk fee nekk ci sayir lépp moo ko sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko àndandoo nekk benn. mu am benn naar bu mag bu nekkoon ca Murtani mu am lu tolloog juróom-ñaar fukki at musta am doom mu bëgg doom musu koo am mu fu ne mu wuti ko fu mënu koo am ñu yebal ko ci Sëriñ Tuubaa ci njaari yi mu ñëw wut si ko fi bi muy ñëw nee na woon li mu gën a bëgg mooy mu am doom bu góor bu mu tuddee aw tur bu mu tudd ba mu ñëwee ba laajte ba agsi ci njaari yi waxut kenn dara dafa ñëw laajte sëñ bi rek ñu ne ko sëñ baa ngi ci biir mu toog ba sëñ bi ubbi mu waa ko jëm si ci moom avant muy wax sëñ bi dara sëriñ bi daal di tudd tam na ko diw inna nubassiruka bi xulaamin wax daal di koy wax turam ko ba mu bëggoon mu tudde ko mu ne ko diw danañ le bëggale doom ju góor na nga ko tudde diw naar ba yuuxu ne ko waat naa ne yaa fi nekkal yàlla ak yonente bi sëriñ Tuubaa moomu nag moo bu ne suriyatan tayyibatan tujaddidu nax jënabil Moustapha tajtahidu comme moom ku ko neex mu may la doom bu góor kon moom moo tànni bagaasam ku ko neex mu boole la ca mu tànnal ñu nag jëmm ji di Serigne Mbacke Madina mu yëkkati ko nag ba ñëpp xam ko te moom Serigne Touba mu wax ne képp ku yàlla yëkkati soo ko bëggee suufeel ci suuf rek nga jëm waaye képp ku yàlla daaneel boo ko yëgee yëkkati ci suuf rek nga jëm kon moom mi bokk na ci ñu yàlla yëkkati mu sant bu baax ndax moom day la Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke waxoon ne nekkoon na ci li ko war rek ba jóge fi loolu nag bu la ko doomi Serigne Touba seddee la doy na sëkk te ku ko xam ne loolu rek nga xam ci moom kon noo ngi koy sant bu baax nun nag nu xam ne comme alxuraan la bëgg nu sosoo woon ci di jàng ci liñ tàmbalee gun am rek amagoon nañ juróom benn fukki kaamil ak juróom-ñaar ak juróom-ñaari nuuru dayre ni ak wakaana xam 313 loolu dañ koo tàmbalee waaye insha allah bu màggal gi balaa màggal gi agsi dana romb balaa màggal gi weesu dana romb loolu nu delsi nag ci sunu kilifa gu tedd gii nun di alxuraan ji noo ngi koy jàng suñ borom di ñu ci suturaal tamit léeg-léeg ñu am agsi ci ay aaya di jéem a xam sax lu muy tekki mu am ci bu ñuy wax ne inna kasiran min al ahbaari wa roxbaari la yàkkuloona amwaala naasi bil baatili yow day ke mucc nga ci ak képp ku mel ni yow loo kenn sonuloo kenn naxoo kenn waaye mu tegaat ci ne wala si na yàq ne soxna sangaagowal fiddata wala yunfiqoona fi sabilillahi fa basirhum bi asabin alimin yow day Mbàkke ku la xam ne bi li ñuy wax Covid bi mu agsee ku fi ñëw gisuñ mukk nga sensé sa ni nga doon doxale ku fi ñëw heure ba mu la daan gis dana la gis ku fi ñëw tamit soxla su ko fi mën a indi dana ko faju fii ku fi ñëw da nga fekk ba tàyyi ay nit di fi toog di wut lu ñu yóbbu ca kër ga te loolu yàlla rek tax nga di ko def kon yàlla mi tax nga di ko def yàlla na la fay mu mel ni tamit dama mas a dégg ku mas a wax ne Serigne Mbacke Madina mas naa wax ne baat boobu bu ñuy wax dignité day ku nekk war nga ko am rawatina kilifa loolu ku la xam ne Mbacke xam nañ ko ci yow beneen ba ci nag mooy li alquran di wax ne wa minhum man haahadallah la in atana min fadlihi lana saddaqana wala nakununa mina salihina falama atahum min fadli baxilu bihi wa taala wa hum muriduna yow day Mbàkke loolu gaaru la ñaan ne yow suñ borom yàlla na nga ma may xéewal ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëggoon nga dogal ma suñ borom defal ma xéewal saa bu ma suñ borom defalee xéewal day dinaa ci saraxe dinaa ci def la ma ci war a def kookee de ba ko suñ borom indilee may ko xéewal ga daf caa daldi woon suñ borom ginnaaw di def lu mu def Mbàkke noo ngi lay ñaanal te di la sant di la gërëm di wax ne man de sama njàngum alxuraan lu ne sëriñ Daam Atta daf ko cee def daal di may sonal lool fu ma daan jànge daf koo waxoon sax ne ko bu mu liggéey bu mu sàmm
ma am fa ay at yu gàtt mokkal alxuraan mu sonal ma lool ne ma da nga bindub kaamil ndax li ma bëgg ci yéen kenn ku ci ne kama la tudde su ma sañoon dama lay da ngay bindub kaamil ma boole la kaamil ba jox la kama la tudde daal ne ma lu yéen a jooju laa la amul Sëriñ Mbàkke Madina daal nañ ci jox ay wax yoo baree bare suñ wax daal mooy noo ngi gën a soññ ci turandooy Sëriñ Mbàkke Madina yii nu gën a jàpp daayira bii di gën a di xam ne lu baax rekk lay doon Sëriñ Mbàkke Madina li mu am ay nawleem ak ko njëkk a jox boo xoolee li ko njëkk a tudde ci ay turandoo ci ay nawleem rekk lanu kon nag loolee nañ ko gën a sant doy na sëkk ci kuñ ne la sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy sa maam doy na sëkk ci kuñ ne la maam Cerno Birahim mooy sa maam rawatina Serigne Touba. Serigne Cheikh Lo daayira mi nga xam ne ni jamono yi moo nekk ci bopp fédération Islaahu Daarayni ci fàttali rek lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër sëñ Mbàkke Madina moom itam yëkkati na ay kàddu yu am solo di kàddooy cant kàddooy ngërëm kàddooy ñaan waaye kàddooy jaayante ñeel mbooleem mbooloo mi di Islaahu Daarayni ci kanam Serigne Cheikh Mbàkke Madina. noo ngi lay siyaare di feddaliwaat sunu yaakaar di feddaliwaat sunu njëbbal di feddali sunu cofeel ci sunu diggante ak sunu sëriñ ba Sëriñ Mbàkke Madina ñu ngi yeesalaat sunu njëbbal ñun ñëpp mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Madina ndax yaa fii Sëriñ Mbàkke Madina ndax mbooloo mii ba mu ñu digalee ñu di ko taxawal yow la jiitaloon nga àndoon ak ay mag ba taxawal nga ay daayira yow sa jëmmi bopp ay daayira yu bari ci jamono Sëriñ Mbàkke Madina kon liggéey boobee mu la santoon moom la suñu borom barkeel ba mu agsi fii kon noo ngi lay sant baax di la seereel it mbooloo mii muy mbooloom daayira Sëriñ Mbàkke Madina yii nga xam ne ñoo ne ci biir Touba ak yi nekk ci bitim Touba muy département bi ak biir réew mi bitim réew yépp kenn ku ci nekk fa mu nekk sa ndigal rek la fa nekk di déglu kenn ku ne ma nga ne siiw ba nga digal ko mu def ko kon loolu noonu la koy seeral ne mbooloo lañ moo xam ne wax dëgg yàlla la sëñ bi doon séntu ci ñoom mel na ne def nañ ko lii nga nu mujj a jox ndigal rek muy daara yi alxuraan yi Sëriñ Mbàkke Madina ji nga xam ne ku nekk xam na Sëriñ Mbàkke Madina ni menam ci alxuraan nga jox nu ndigal jox nu béréb yu yaatu nga xam ne da nga li naan saahir ak baatin nga ca boole yaa na jox béréb sa loxo ci jiitu sa loxo mooy waxtu wu sa loxo di ci ñëw loolu ñu ngi lay seereel ne mbooloo mi taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne wax dëgg yàlla taxawaay bu yéeme la kon noonu la koy seereel di la wëlbatiku di la seereel ci sa bokk yii ndax dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyi koo ci kilifa ñoo ma waxoon ne man na nga ko wax ma ne woon su ma agsee ci jotaay bi laa koy wax Sëriñ Ousmane Mbakke dafa mel ne maanaam li ma logoon da ko génne Sëriñ Ahmadul Muxtaar ni nga no waxee woon ne bis bii balañ cee def lenn nañ dem ba ca moom noonee lañ ko defee keroog ban demee fa moom la mun wax mooy na ngeen wax Sëriñ Cheikh de na sant naa ko gërëm naa ko waxtu wu nekkin maa ngi koy ñaanal lii moo nu ko wax Sëriñ Abdourahmane Mbakke moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moom it ba ma fa demee nga xam ne Sëriñ Ousmane Mbakke mii laa njëkk a jaar mu woo ko ci sama kanam wax ak moom ma dellu dem fa lam ma wax mooy daal na nga xamal ne Sëriñ Cheikh fu nu ne rek moom lan fa nekkal bis bii bëggoon naa cee ñëw waaye nag mu ma ñëwut it dinaa jox ndigal Sëriñ Ousmane mu ànd ak mbooleem daayira yi ñoom ñëpp ñu bokk fi teew loolu it firndeel nañ ko ndax ñoom ñëpp a ngi sa doom Sëriñ Moustapha Mohamed moo ma waxoon ci làmmiñu boppam ne ma Cheikh boo demee nga ne Sëriñ Cheikh nga ne ko lay li ma mën a waat noonu la ma ko waxee de du ma ko guddal ndax kilifa bu la waxee da ngay seet lam la wax nga yem ca mu ne ma na nga wax Sëriñ Cheikh ne ko fu ma nekk rek moom laa fa nekkal lépp lu may def moom laa ko defal na ko wóor cëng ni daal mooy sama waajur lépp moom rek la laay xool lii de moo ma ko waxoon ne ma na nga ko wax xëy na nag xaw ma bëggoon na ma waxee ko ci mbooloo waaye yaakaar naa ne waxe ko ci mbooloo def naa wàññiwu dara ndax ñëpp seeree xam ne sëñ Moustapha Mohamed noonu la taxaw sëñ Cheikh
kon dañuy daal di mel ne la sa waajur wa sëñ Xaadim waxoon ne Daaru Xudoos benn baat baamu ko Daaru Xudoos benn baat Daaru Xudoos benn baat jotaay bii firndeel na ko kon nag Mbàkke noo ngi sàkku ci siyaare bii ñu la siyaare nga ñaanal suñu borom mu tabbalal nu ko ca siyaare ba nga xam ne gaa yi jóge woon nañ fii dem siyaare ji Sëriñ Tuubaa ca Sarsara ba Sëriñ Tuubaa jagleel leen aw way inna lasina illa Sarsara xat xasadoo siyaarati faaraxoot daara ni aw saara loolee mu leen jagleeloon ñoo ngi sakku nga ñaanal nu sunu borom tabaaraka wa taala mu tabbal nu ci siyaare boobee noo ngi lay sant bu baax mbooloo mi seen xol sedd na guy ci yow moom daal Mbakke liñ ci fas sëñ Ousmane wax na ko léegi sëñ Mbakke wax ko sëñ Ousmane Mbakke wax Gaynde Fatma wax na ko sëñ Mbakke Madina moom sëñ Daamata wax na ko li ñu fas ci siyaare bi daal mooy ñun ñëpp bu nu ko nongoloo ba napp nga yàgg fi lool sunu borom dolli sa say at dolli sa wér ba li nga yéene liggéeyal Cheikh Moustapha lépp nga def ko na nga ko bëgg. gannaaw kàddu yu am solo yooyu nag ci la Serigne Cheikh Mbacke Madina xalifaab Serigne Mbacke Madina daal di yëkkati ay kàddu ci biir kàddu yi nag ginnaaw bi mu santee bu baax a baax teewaayu ñenn ci njabootuk Serigne Touba rawatina nag ñi mbokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha la gën a fës ci ay kàddoom du lenn lu dul sant bu baax a baax xir mbokki taalibe yi ci liggéey ak jaamu suñu borom. Serigne bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. nee na nuyoo bi nag mi ngi ciy jiital ñi bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu di ci teg mboolem ñi bokkal sëñ Mbacke Madina nee mi ngi leen di sant mbooloo mii nga xam ne ñoo amal bis bi daaw ba ren biñ jógee fii ba léegi ñu ngi fexe ci lu ko amalaat sëriñ bi nee na amee nañu cant bu baax a baax a baax nee na cant gi nag lépp bëgg lu baax rekk la moo leen tax di sonn guddi ak bëccëg te lu ñu sonn lu mu bari bari nee na du jot di sëriñ Tuubaa sonn ci sallallahu alayhi wa sallam nee na coono yi lu mu bari bari jotut di Serigne Touba sonn ci coono sonnal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kon nañ ci rafet njort bu baax wax na ni ku koy liggéeyal naa ne ku ko liggéeyal mu nangu ko dafa ñaan ku ko liggéeyal ñu nangu ko nee na Serigne Touba moo ne ni nga nangoo sama liggéey moo ñaan boromam na ko nangu liggéey ku koy liggéeyal nee na kon nag rafet njort rek moo war ci lii nee na la ca des nag mooy fàttali li ñu fi dajale mooy ndigalal suñu borom li dañu fi andi ngir ñu jaamu ko nañ sax ci jaamu googu bu baax te bañ cee boole dara yaakaar ko doyloo ko wóolu ko ragal ko la ca des nag ñu bàyyi ko moom lotut ci dara lu ne man nag lu ne am na nee na mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba sunu borom faj aaju yépp tey ak ëllëg musal ñépp tey ak ëllëg dafa leen ci lu kawe seen jot ci sunu borom ak sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf na ñëpp taalal. ziyaar bu am solo bi nag ñu ko doon amale ci kër Serigne Cheikh Bombali gi nekk fii ci Touba ci 30 bi ci yoonu Madiana at mu jot dañ koy daal di amal saa suñ ne ëllëg la ñuy amal màggaluk Serigne Mbacke Madina ci fàttali rek doonoon ñaareelu xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha gannaaw Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jëf ji nag ci fàttali di jëf joo xam ne nii fédération Islaahu Daarayni lëkkale mbooleem daayira yi aju ci kër Serigne Mbacke Madina ñoo koy amal at mu jot ngir nag tàmbaleeku màggaluk Serigne Mbacke Madina di ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñ borom tas ñu ci barkeem.